waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mu jërëjëf suñu Ahmadu yàlla nangu ñaan parce que war ñu ko yaa ngi laa nga da ngay seen fenn buy julee néew léegi ñaan ku man ñaan gi nangam la ku ko mënu mu def nangam ak nangam te duñ wax faatiha ngay daal wax faatiha ci bokk sumu déet waaw bu dee ci mbiru Imaam Maalik ñu nekk ne ñun faatiha bokkul ci julee néew dañ ñaan daal boo kàbbaree da ngay sant yàlla bàkk ko kañ ko ci indi baat yu tekkale ak màgg ak mat ak yu mel noonu comme alhamdulillahi alqawiyul matin alladi yuhyi wa yumiit baat yu mel noonu daal boo defee def salaatu ala nabi daal di génn ñaan ci ñaan yi waxoon naa fi benn audio daan ne xaw na doon erreur tuuti ñaan ku man ñaan gi nga ku ko mënut ndax loolu demee ne kon daa am genn ñaan gu spécial go moom rek lañu war a ñaan bu ñu jullee ne fekk déedéet jullee ne mooy ñaanal néew bi rek ñaanal ko njéggal ñaanal ko yërmande tinu ko ci yàlla subhanahu wa taala dafay ne nag ay azkar yu ñuy wute yàlla lu ci rot ci lam yonent sallallahu alayhi wasallam moo barke la ci rotut moom lañu gën a taamu la ci rotut moo tax nga seet benn ci àdduna ya rot na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga di ko ñaane mooy li gën boo ci xamul genn nag loo ko ñaane ci njëgalu yàlla yërmande ak noo ko ñaane baax na donte julli daa war a góorgóorlu ba xam yu bare bari ci mbiri diineem waaw bu dee ci yeneen julli nag ngirum Imaam Ahmad nag ñoom daan jàng faatiha ci jàll jullee néew bu dee ci ngirum Maalik it mën nga jàng faatiha xëy na waaye doom yi lay jàng faatiha da ngay jàpp ne da ngay bàkk yàlla rek kañ ko ndax loolu ku mel Ibnu Hajar al-Haytami ci mazhabu Shaafi'i bu ma jumul andi na ci yenn téere yi comme ni ñuy bañ nit ki bu rukkoo yi ba bu sujjootee di jàng alxuraan mooy jàng faatiha waaye bi niyyati as-sanaa ala Llaahi tabaaraka wa taala manu na ngay demee yéen woo jàng waaye da ngay yéen bàkk yàlla comme tey nga kaabaru julleenu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaanir rahiim maliki yawmid diin bu fee daal di iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin daal di teg salaatu ala nabi daal di ñaan loolu ba baax ndax booba du caagi da ngaa jàng faatiha comme ni nga ko jàng ci julli waaye da ngaa bàkk yàlla kañ ko ndax baat yooyu ci suru faatiha loolu la ñoo benn xadis boo xam ne suñu boom wax ne bu jaam bi ne alhamdulilah ban suñu boom daan hamidani rabbi sama jaam bi sant na ma waaw bu ne arrahmaanir rahiim mu ne asna alay rabbi wala majjadani rabbi ila axiri ko abdi dama juum ila axiri yi comme nam wee kon li bëgg wax rek mooy jullee néew moom ci ngirum Maalik ni ñu ko def mooy boo kàbbaree da ngay indi ay baat yu tekkale sant yàlla ak bàkk ko ak kañ ko màggal ko jox ko lim moom boo ci noppee tekki ab salaatu ala nabi boo ci tekkee benn ñaan ci ñaan yi ñi ñaanal julleeb néew bokk na ci allahumma innahu abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta ahlahu bi allahumma in kaana muhsinan fa zid fi ihsani wa in kaana musian fa tajawaz an sayyiati allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da googu mooy du'a Abi Hurayra rek yi ci gën a gàtt ci la bokk bu mënul loolu nag boo kàbbaree santal yàlla alhamdulillahi rabbil alamin al-malikul quddus alhamdulillahi rabbil alamin loolu lay mel noonu teg ci ar-rahmaan ar-rahiim ki salaatu ala nabi boo man boo mënee salaat Ibrahima yi moo gën allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima ba innaka hamidun majid boo defee nga ne allahumma ighfir lahu warhamhu daal di kàbbaraat defaat noonu kàbbaraat defaat ba ñeenti yoon mu jeex bu dee jigéen nga ne allahumma ighfir laha warhamha bu dee ñaar allahumma ighfir lahuma warhamhuma bu dee mbooloo bu góor allahumma ighfir lahum warhamhum mbooloo bu jigéen allahumma ighfir lahunna warhamhunna bu ci am lu xaw a jafe juróom rek mooy loolu damaa iri ni ñu koy soppaxandikoo ci bu dee góor bu dee jigéen bu dee ñaar ak bu dee mbooloo mu góor bu dee mbooloo mu jigéen wala bu dee mbooloo mu tax moom moo bu dee mbooloo mu góor ñoo yem bu dee ñaar góor ak jigéen ñoo ci yem wallahu taala a'lam bis-sawaab waaye daal ku man ñaan gi na ko ku mën wax nangam na demee daam ñaan gi spécial moom dong lañ koy wax te nag amul loolu amul benn ñaan boo xam ne nee na lu dul ñaan goo jullee néew baaxul dee loolu amut noo ci ñaan baax la waaye dañuy taamu nag nga dàkk goo xam ne rot na ci sunna loolu moom mooy li gën ndax bépp ñaan wala bépp werd bépp zikkar bu ab jaam di fekk ba ca rot ci sunna moom lañu gën yaakaar barke wallahu taala a'lam bis-sawaab